yow bëgg am performance au lit maanaam yow góor nga néew kattan ci sa kaw lal bëgg a yokk loolu bëgg a améliorer sa kattan ci kaw lal bi mën a satisfaire sa jabar astuce tey bi pour yow la. salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziar den jaajëfal kon nu ma koy defee saa su ne di leen indi astuce yu bees ak yeneen vidéo mais balaa may dugg ci astuce bi nag comme d'habitude damay ñaan ngeen liker abonné partager parce que moo ñu may doole. yow mi nga xam ne danga am néew kattan ci kaw lal nga bëgg a améliorer sa kattan ci kaw lal bi bëgg a satisfaire sa jabar ci kaw lal bi dama lay wax nga jël 15 petit cola nga râpé ko ba mu sew nga ut ñetti doomu jinjeer nga râpé ko ba mu sew nga ut benn cuillère à soupe café instantané maanaam kuddu bu mag café instantané nga tege à côté. boo paree nga jël 500 millilitres d'eau nga def ko ci benn casserole nga baxal ko pare nga fay sa gaz jël café gi def ci biir jël petit cola bi def ci biir jël gingembre bi def ci biir nga tëj ko bàyyi ko mu infuser ba nga xam ne instant bi mi ngi commencé sedd nga segg ko boo ko seggee di ko jël vers le soir avant d'aller au lit maanaam nga koy jël sa guddi balaa ngay tëdd bu desee mu nga ko conserver bu xëyaatee beneen guddi bi mu nga ko tàngalaat jëlaat ko balaa ngay tëdd dina permettre nga am performance meilleure au lit nga am sa kàttan dina yokku di nga macha allah di nga mel ni gaynde sa kaw laal ñu ngi leen di jaajëfal dina wax ba beneen yoon ci beneen vidéo ak yeneen astuce bye bye.